mais lan ngay wax waa Sénégal. waa Sénégal ñu leen wax ñu góorgóorlu rek lu nekk yàggul lu nekk yàggul te yàlla dafa ànd ak Sénégal moo tax mu indil leen Sonko mu indil ñu Sonko mais lan nga noo gisee diggante Sonko ak Diomaye parce que bu njëkk ba dañ doon wax Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye mais slogan boobu daa mel ne daa xaw a wàññeeku. waaw parce que ñu bëri dañuy déglu climat yi ba ñooñu boo leen di déglu da nga gëm yàlla nag wóolu ko comme Sonko li mu wax dafa gëm yàlla wóolu ko ñu bëri nag dañuy gëm yàlla mais wóolu ko waaye nag Sonko dafa indi wóolu ko moom laay wax naan Sénégalais yi gëm yàlla wóolu ko xam ne ne ñii bu leen jàppale Sénégal jëm kanam. mais lan ngay wax waa France ba ngay jóge lan nga leen di wax. La première fois. ñoom ñëpp même ni ñuy indi fii ci meeting bi ci terrain meeting te maa ngi leen di gërëm dafa ne leen nag am na benn restaurant bu tudd le Petit Dakar. le Petit Dakar fan la nekkee. foofu Strasbourg. fa la nekk. Sénégal yi moo ko. voilà waa Pastef ak waa Strasbourg. ñoom dem foofu am na.